asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak ñett ci weeru diggi gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak ñett nag bokkul ci lim yu fàtt yi bis bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom bu dee bisub dibéer bi liñ ci tere rek wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu sama bakkan ak ayu seytaane mi nga xam ne danga ko génne ci sa yërmande ak way wootey bokkaaleem allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytaani rajim wa sirkihi xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom mu kawe mi am na ay ñoñ ci nit ñi daal ne waa alquran ñoom ñooy ñoñ yàlla te it ñoom rek la sunu borom jagoo xadis bi ibnu maaja moo ko nettali. waxtu julli suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak ñett, tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili, tàkkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili, timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal juróom fukki simili ak benn, gee juróom ñetti waxtu ci guddi wu tegal ñaari simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu ci suba wu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett, di soo juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin